billaahi wallaahi wa taalaahi sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni ku dul moom mënoo ko. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. waxtu wi nga ko déggee moo xam ban julli la te sel na nga ko tàmbali ci julli googu nga saxal ko, julli boo julleeti nga def ko, incha allahu rabbi sunu borom dana la defal ndimbalal yàlla, defal la barke, defal la wërsëg boo xamante ne nii lu ñëpp di waxtaane la. mooy inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin, inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin nga di ko def 33 heures boo jullee, incha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali ndimbal goo xam ne ku dul yàlla mënu ko. inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin fanweeri yoon ak ñett diggante julli bu nekk nga di ko def. bu fekkee ni nag fukki fan yu mujj yi ci koor bi nga am jot gi nga def julli bu nekk rek nga def ko, incha allahu rabbi sunu borom dina la dimbali. bu ñu génnee koor gi it sa jot may la ko nga saxal ko. bu fekkee ni amoo jot gi nga di ko def 33 heure boo julli heure booy tëdd, boo demee ba nga xamante ni tëdd rek moo des nga di ko def 33 muy fanweer ak ñett. inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin billaahi wallaahi wa taalaahi sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni ku dul moom mënoo ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. koo xamante ni nii am na aajo joo xam ni daf koo dab nay def lii nga xamante ni nii moom laa koy jox mu di ko def, incha allahu rabbi aajo jooju suñu borom dina ko fajal. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen balu ak di leen bal ak ci weeru yi nga xamante ne nii weeru njëggal la, weeru nangu ñaan la, weeru barke la, weeru ndimbal la. ci la ñuy joggi nag di ci joxe ay mbir yoo xamante ne nii waxuma la weer wi sax waaye mën naa génn weer wi ci képp koo xamante ne nii yaa ngi koy jëfandikoo. sunu borom mën na laa dimbali, di la ci jox ay xéewal, di la jéggal say bakkaar, di la defal tawféexu àdduna ak ju àllaaxira. liñ ci njëkkee képp koo xamante ne nii am na aajo joo xam ne daf koo dab nay def lii nga xamante ne nii moom laa koy jox mu di ko def, incha allahu rabbi aajo jooju suñu borom dina ko fajal. mooy bismillahi rahmaani rahim mu di ko def juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn mooy 786. bu paree mu tekki allahuma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi 786 mu ñaan aajoom jooju, aajo ji sunu borom dana ko fajal. waaye lii nag li nga xamante ni mooy charte bi, soo ko dee def na nekk place bu laab, yére yi nga sol laab, nga jublu penku, xeeñ parfum, daal di koy def, incha allahu rabbi sunu borom dana la fajal aajo jooju. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.